Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Final diggante Doudou Sané ak Thiaka Faye le 29 février 2023 Jacques sa tegal mbëri 500 000 francs ñu xaar fi wanante bu mu jag gëtam dimanche prochain Jacques sa tegal na mbëri fii 6 millions de francs CFA waaw waaw final Doudou Sané Thiaka Faye Doudou Sané Thiaka Faye Doudou Sané final diggante Thiaka Faye ak Doudou Sané kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom ndam demul ndam dikul ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu kuluhum rek kuy nuyu Bakakak TV ñu ngi lay bëggee di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay Doudou Sané koy topp Doudou Sané koy topp Thiaka Faye ngi leen teg di ko xaar Doudou Sané mooy diriger Thiaka Faye Doudou Sané kenn ku ne yaa ngi ne teg di xaar sa morom Doudou Sané file na ko Thiaka bañ na Doudou Sané file na ko Thiaka Faye bañ na kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom ñuy laawante ay baaraam Doudou Sané sëgg na waaf di ko xaar Thiaka ngi taxaw mel ni ku bërewul arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar ne leen bëre leen diggante Thiaka Faye Doudou Sané lan moo xew ñoom ñaar le roi Sané Thiaka Faye kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom arbitre bi soufflé na mu ngi wax ak ñoom ñaar arbitre bi soufflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar arbitre bi soufflé waat na 3 minutes 35 secondes diggante Doudou Sané Khadafi bu Diofior ak ki nga xam ne mooy Thiaka Faye Doudou Sané ngi dem Doudou Sané file na ko Thiaka Faye bañ na arbitre bi sifflé waat na Thiaka Faye am na avertissement arbitre bi sifflé waat na Thiaka Faye am na avertissement Thiaka Faye am na avertissement Thiaka Faye boo dof loo ñàkk final bi Thiaka Faye saa waay Doudou Sané da lay yàpp nag lu la neex la koy la lay def
Caaka jël na tànk ba rëcc ko waat arbitre bi sifflé waat na mi-temps diggante Caaka Faye Doudou Sané arbitre bi woote waat na diggante Caaka Faye Doudou Sané arbitre bi génn seen diggante Caaka Faye Doudou Sané ndam demul ndam digul kenn ku ne yaa ngi na teg di déglu sa morom docteur Biro Sassar borom Palmarin borom Grand Yoff docteur Souleymane Diatta waaye sama mag sama grand Caaka Faye borom République des valeurs maa koy bëggee Caaka Faye Doudou Sané finale le 29 janvier 2023 fi nga xam ne mooy arène nationale Jax Production tegal leen 5 millions de francs CFA defoon ko 3 catégories yee mais finale bi dafa yàgg 6 minutes 40 secondes ndam demul ndam dikul diggante Doudou Sané Caaka Faye degal ma mbayang lum nee na jom final feler waaw waaw maa la ko wax ndaxte wura ba dem na kañ waxu mag dem nañ dañ caali foofu jël am diggante Doudou Sané ak Caaka Faye waaw waaw yaayu Mohamed mooy wax loolu waaw waaw loolu dafa leer kenn ku ne yaa ngi ne tag di xaar sa morom diggante Doudou Sané Caaka Faye ndam demul ndam dikul kenn ku nekk yaa ngi ne teg di déglu sa morom est-ce que lii du jeexe par décision arbitrale ndaxte ñoom ñaar kenn bëreewul ñu ngi damantey baaraam arbitre baa ngi wax ñoom ñaar Doudou Sané dafa jàpp ci baaraam bi mu ngi koy foq dafa jàpp ci baaraam bi di ko foq Caaka Faye ngi wax ak moom ñu ngi bëre kaw diggante Caaka Faye Doudou Sané Sadé Sadler mbaa ngi li mu woy mooy dëgg
Caaka dafa jël tànk bi mu bañ. suuf si dafa bari nekkul a bëre. ku amul condition doo ci bëre. arbitre baa ngi wax ñoom ñaar ne leen bëre leen. arbitre bi attale leen ñoom ñaar. temps ba jeex na. Doudou Sané moo jël final bi. Doudou Sané jël na ko par décision arbitrale. oh. xalam demoon na boy neex. waaye fi mu jeexee neexul.